waaw may ma benn minute ma defar sama kaara may ma benn minute waaw baax na waa aywa allez-y waaw dem na waa aywa d'accord أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي إخوة الإيمان في كل مكان نحييكم بتحية الإسلام تحية الذي أوله سلام ووسطه الرحمة وآخره بركة ala wahiya asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku julliti mbokku dëkkandoo yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi seen mbokk seen wëllër seen xarit moo dellusiwaat ci seen Diama TV seen émission xam seen diine ginnaaw bu nu musloo seytaane sunu ayu bakkan commencé suñu wax ak suñu jëf ci turu yàlla di julli di sëlmal ci sangum bindee fi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mbokku julli yi nu jàkkaar lool góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyi nu kenn ba ci xalifa généraux yi ci biir réew mi fa ci xalifa nekk rek ñoo ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal sa ndono maam li nga yor yal na ko yàlla woyofal di ci jiital ku mel ni sëñ Moodu sëñ Muntaxa al Basir yal na saa borom yàlla subhanahu wa taala guddal fanam te yokk wéram noonu leen def dem ca mbokkam ma doomu ndeyam muy sëriñ Babacar Si Mansour al Xalifa moom it di nuyu mbooleem usratul malikiya ñëpp bàyyiwunu kenn ba Njaasaan ba Medina Baye Léona ba ci Ngoraan fu ci xalifa nekk rek ñoo ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di nuyu kilifa aada yi nag yi ci biir réew ak bitim réew kum ci doon rek ñoo ngi la fekk fa nga toog di la jox sunu loxo xol dellu siwaat nañ ci xam sa diine nga xam ne diine rek a ko tax a jóg tey nag ndeysaan macha allah ñu am gan woo xam ne ma nga jóge ba Tiwaawoon ndeysaan di koo xam ni ndeysaan ni nu def ba indi ko sax xam naa ni du njàmbaar du ay pexe lu dul ndimbalum yàlla la rek ak sunu borom subhanahu wa taala yéene xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu jëriñu xam naa ni ne jugam yombul du sax koo xam ne ñaare day nekk ci média yi nanguwu ko bëggu ko yàgg nañ koy topp waaye mënuñu am loolu ndeysaan ci ndimbalum yàlla ci la ñëwee sunu borom subhanahu wa taala baaxe ko nag incha allahu boo nu mayee bët ak nopp incha allah di nga xam li mu indaale ma nga jóge ba Tiwaawan xam naa après dama koy jox rek mu daal di nuyoo noonu laay defee di nuyu DC borom këru Diama TV muy Seydou Buri Ba di ko ziyaara di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal gudd fan ko ànd ak wér mais du ma fàtte sama cameraman ndeysaan Souleymane maa ngi koy tooñ léegi Souleymane ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziyaara ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay xam naa di baraste ko rek di dem ba Wakaam di nuyu sunu wëllëre muy Assane Jaxate ndeysaan di borom këru jatundooy di borom këru Mariam di ko baax di ko jullite di ko dal di ko sell di ko bëgg diine ndeysaan di ko man njaboot ndeysaan ku nangu ci njaboot Assane ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara mbokk yi bu ko defee gan ga xam naa ni moom laay jox rek mu yaa di nuyu yaakaar naa suma juumul mi ngi tudd Serigne Mansour Mbuub dëkk ba Tiwaawan kër Baaba Alima macha allah kër Baaba Alima kon bu ko defee borom daara ji xam naa ñu jox la rek ngaa di nuyu mbokk jullit yi jàkkaarloog yow wax leen rek yow yaay kan ndeysaan. waaw aouzu billahi min sari iblisa wa junudi bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi allazi bi nihmatihi tatimu salihat allazi hadana allahu li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allahu wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sallallahu alayhi wa sallam sayidina muhammadin wa sahbihi wa sallama tasliman sallallahu alayhi wa sallam masha Allah mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu naa di santaat yàlla rek di julli ci sangu-sang yi sayyidul wujudi wa alamu suhud sayidina muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam di am mbégte Oustaz Mbaye ak kontaante bu baax a baax ci teew ak yow ci plateau bi da di nag li Haaj Moxtaar Seck wax ni yàlla lu mu namm daa war waaye lu mu def daa jot dëgg la looloo tax lu jot yomb wallaay ndeysaan waaye jataay bi
yaakaar naa ba nga ko dalee sàkku. wallaay na ñaari at wala mu ëpp ko. moom kay jot ci Macky Sall moo gën a yomb. wala jot la. la ko yàlla tudd. ndeysaan. ndax dañuy wax ni. yiwu boo ko yoree. boo ko xatalee rek laa biiroo. dëgg la. benn mbokk itam. wax ma ni ma dañu toll ci jamono joo xam ni. ginnaaw ñi yorut lu wér. wala ñi xam dara. ñoo mën a écouper réseaux sociaux bi. waxuma laag nag ñu yor lu wér. dëgg la. ne ma li nga yor. te yéene nga ko nit ñi ñu jariñoo ko. rikkiwaay. del jaarale ci ëttu xarala yi. pour man ko tasaare. wallaay wallaay ndeysaan. loolu ba ma ko waxee léegi mat am at. waaye nag. li ma wax sànq rek lu jot yomb. dëgg la. Oustaz Mbaye. ñu ngi lay fay nuyoo. di la ndeysaan itam. ndeysaan. macha allah Serigne Mansour. bu ca Tiwaawan ca kër Baba Alima ndeysaan. nuyoo bi matale na ëmb na lu bëree bëri ku am déggin rek bu déggee xam ni nuyoo bi ndeysaan macha allah li mu ëmb bëri na. xam naa dañuy profité rek bala ñuy gën a perte waxtu yi. parce que yaakaar naa ni 10 minutes jot naa dem. waaw Serigne Mansour yow am na ñoo xam ne xamuñu yow ci lan ngay yëngu. am na ñoo xam ne xamuñu. ci lan ngay yëngu. moo tax ma ne xam naa ci sa biir wax maa ngi lay dégg léegi nga ni benn nit mus na la wax ni la lu baax li nga yor te yéene ci jullit yi demal ci xarale yi pour jullit ñi mën cee jëriñ. waaye sëg na butu ak sag comme que ñu yorul dara ñoo nekk di wej-weji tax yow mu yor jamaa nga téye ko. loolu tax musoo nangoo dem sax ci rajo ak télévision yi ñu bëgg na xam nag lan ngay yëngu dëgg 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 dëgg. waa alhamdulilahi rabbil alamin. Oustaz Mbaye. boo ñu laajee li ñuy yëngu danañ ci sawar a tontu. ndax dañuy wax ni. nit bu fekkente ni. yaa ngi yëngu ci mbir. maanaam laaj ku maîtriser li nga koy laaj maanaam li muy tontu rek moo neex. du dëgg. dëgg la. wax nga sànq ni miinuñu la ci. maanaam xamuñu ci li may yëngu. waaw. waaye bari na ñoo xam ni. bu ñu gisee xar kanam bii. ci biir réew mi ak biti réew. dinañ xam ni. Serigne Mansour Mboup. sëtu Kumba Ngule bi. wallaay ndeysaan moo ñëw fii tey ci Jama TV. Kumba Ngule ci fan. Oustaz Mbaye. Kumba Ngule. dafa yaatu gannaaw. xam nga léegi. nga dégg ku sant Mbay. xam naa sax boo demee sëtu Kumba Ngule nga bokk. ni sëtu Kumba Ngule laa. keneen ñëw fële. sant Gaajo. weddi ko ni ko doo sëtu Kumba Ngule maay sëtu Kumba Ngule. keneen ñëw sant Xulle. weddi ko ni ko doo sëtu Kumba Ngule man maay sëtu Kumba Ngule. ndekete ñoom ñëpp. ay sëtu Kumba Ngule lañu. Kumba Ngule moo leen jabooti. dama laaj lu tax. waaw. ok. lan moo waral loolu. Oustaz Mbaye. dafa am ñetti maam. yu bàyyi ko woon Fuuta. ñëw fii ci Kajoor. ñoom nag kenn ki mi ngi tudd Teewu Mbaay. Teewu Mbaay. ki ci des tudd Latir Gaajo. ki ci des tudd Baasin Xulle. allahu akbar allahu akbar. ñu bokk imaam ba may dama ci jël note. dama jël note ci li nga wax nga ni kenn ki mi ngi tudd. Teewu Mbaay. Teewu Mbaay ki ci des Latir Gaajo. keneen ki Baasin Xulle. ñu bokk ndey te bokkuñu bàyyi. moo tax ciy wuute. macha allah. ba ñuy ñëw nag. ñu indaale seenum tuur. tuur moomee. moo tudd Kumba Ngule. Teewu Mbaay Latir Gaajo waaw. ñu koy xëccoo. kenn ëppalewu ci sa morom. moo tax ñoo Xulle Mbaay Gaajo. kay. kon nag allahu akbar. man nag Kumba Ngule sama maam. moo tax. tuur mi moo tudd Kumba Ngule. waaw. macha allah. boo gisee kuy woote rabu Kumba Ngule. waaw léegi-léegi nga gis ku la xas ne la yow xanaa rabi Ngule nga yor. waaw. boo gisee ku ne rabu Ngule laa yor. te sant yii ma lim. sant ko moom ci boppam yaayam sant ko. laajaat ko fu mu xamee Kumba Ngule bokk ci. dëgg la dëgg la. loolu moom. dañ koy wax mu leer. boo santul Mbaay. waaw. saf ci meen ak gaño. santoo Xulle. ci meen wala ci gaño. santoo Gaajo ci meen wala ci gaño. bokkoo ci nu nekkoo sëtu Kumba Ngule. macha allah. kon. loolu dafay firndeel li. waa Jama TV am nañu gan.
waaye waa Ndakaaru am nañu gan. waaye waa àddina. am nañu gan wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan. ndax tey fii daan fi dimbali ay jaam. daañu fi waxtaanee xam-xam. incha allah. wallaay moo mat a waxtaanee. daañu fi waxtaanee xam-xam. daañu dimbali ay nit. ci ki nangu ñi dimbali la. waaw. dégg nga bu baax. wallaay ndeysaan. yaakaar naa ni. boo ñu gisee xale lañu duñu xale. ndax li ñu am ci ay at akus néew. jàng xaj na ci jàngale xaj na ci. du dëgg. dëgg ju wér. kon nag. bu yàlla dogalee ñu jëlee fi ma la wax nii léegi. ca suñuy geño ndax meen laa la tudd sànq. waaw suñu geño. ñu doon sëtu Manta Mbuub doon na doomi Njaga Maxtaar Mbuub. te kër baaba. waaw. maam Manta. moo doon wax ni. li ngeen may nëbbu dee leen ko wax ci kaw. ndax dëyante bi damay tàngal. allahu akbar soo ko gis allahu akbar dëgg la. kon bu ma nee dinaa fi waxtaane xam-xam. dina mat a gëm. kon al imam mel na ni da ngay bëgg waxtaan da nga koo doon. bi ñaar yooyu amee ba pare. dañu wax ni am ko te réere ko ñàkk ko te xam koo ko gën. dëgg la. moo tax bi ñu ko amee ba pare ñi bëgg koo xam tax ñu dem. gëstu ji xam-xamu asraar. boole gi fi jinneeg tuur. ànd ak suñu yëfu maam. dëgg la allahu akbar. moo tax yoruñu yëfu gone sëriñ bi. dëgg la allahu akbar. yoruñu yëfu gone. macha allah macha allah. macha allah ndeysaan. xam naa bu ma la déggee ndeysaan daana dégg benn nit mu koy faral di wax. naan xaw ma mag mun sol. muus mu ndaw mu ñu sol yàpp mag wallaay ndeysaan. wallaay macha allah. macha allah bu ma la déggee daal ci ñett yi nga waxee. benn gëstu bi am na. ñaareel bi ndonalit am na. ñetteel beet. bu dee ci wàll ndono ñaari yoon ci yaay ak ci wàllu papa. ba ci wàllu tuur aussi tot. macha allah kon xam-xam bu wér nga yor. ndax waxuma leen jàng waaye ndono sax dafa foor. ndono rek dafa foor. waaw ci xam-xam bi nag. wala boobu waru jëru laaj ndax dama nar a laaj da nga ko doon wala déet mais ci sa biir wax yow tekki nga. foofu féete na boor. waaw nañ dugg dëgg-dëgg ci. fi ñuy jaar. waaw pour dimbali nit ñi. ndax Oustaz Mbaye boo gisee mu la daan jafe te jafe wala bii. waaw mooy dañu gis nit ñi. sonn ci. jël seen alal di ko jox sëriñ si te gisuñu benn résultat. benn njëriñ walaay am na. Oustaz Mbaye dafa am benn mbokk. xam naa bu ma déggee. dina xam ni moom laay waxal. waaw. ndeysaan ñu takk ko xala. ñetti at mu bàyyi ñaari soxna. allahu ci takk xale gi. ndeysaan ndax bu leen takkee. du ci mën dara. du leen bëgg a lor mu bàyyi. walaay. jaay alalam jëpp. keroog bu ñu yàlla boolee. mbuur la ñu yàlla boolee. mu takk soxna Touba ab séet. ma ni ko booy dem ci séet ba jaaral Tiwaawan kër Baaba Alima. ma dindil la li ñu la def. nga continuer. munoo ñaata fan lay dem lay durer. man ko bu ma la defalee li ma lay defal. boo eggee bu la neexee nga jël soxna si ba cëg gi. subhanallah. keroog la ni ma. ndeysaan xam nga lu tax ma nettali loolu. keroog la ni ma. maanaam président de la république moo war a jël ay mesures ci sëriñ si. ndax ku ne da ngaa war di def nii. dëgg la bu dul loolu ñu jàpp la. teg ay daan wallaay waaw day leer. ndax laaj xaalis laaj xari benn melo. laaj bay laaj nag laaj léem ba pare naan demal dina baax. sëñ bi loolu doxut. dëgg la. boo lambatul xam fi nga jëm. da ngay sàkk pexe. ginnaaw boo gëstoo asraar ba mu wér. ngay yor ismullahi asam muy turu yàlla di ko dóor. ànd ak say fi maam. nag gis nga ñaan. rawxaan ak tuur baas la ci. te Oustaz Mbaye Oustaz Makhtar Seck nee na. bala ngaa xam ne ndonoo wér. nga dàq jinax ba mu dañum ñag. kenn du ko sekkil dëggi bopp ndax moo doon. doon lay ndeysaan allahu akbar. kon bu ñu dondee. ci ay maam. àdduna may déglu. wallaay ndeysaan waaw. waa Mbarul Xula ñu ngi may dégg. waa Pire ñu ngi may dégg. waa Ngaay ñu ngi may dégg. waa Kër Baaba Alima ñu ngi may dégg. waa Tëb Dal ñu ngi may dégg. waa Ndëkku. wallaay ndeysaan. kon dëgg la. doomi juróom-ñaari yi penc laa. waa fukki penc ak ñaar. kon su ma nee. damaa doon ci ñooñu. ay kilifa ne fa. devant public. lu wér la loolu du lu ma fortaal. wallaay dëgg la kay kon nag. dëgg la
Oustaz Mbaye encore une fois daañu waxtaanee xam-xam daañu dimbali ay nit incha allah macha allah am na fu ma d'accord yow daan naa faral di ko wax masalan léeg-léeg examen jot nga gis ku dem ci ni dama bëgg BFM wala bac nga dikk ci sëriñ bi mu facturé la ñenn ñi am na wax 60 000 est-ce que ñi 200 000 ñi 150 mais personnellement man laay wax man en général ku ma musaan wax dama la ni ku la facturé na la jox bac soo ko amul na la delloo sa xaalis pour dëgg rek fi nga doon wax ni ndax ñi nekk ci biir di naxe dafa bari di laaj xaru benn melo di laaj lu ne te la nga soxla yow doo ko gis point par point lañ ci ñëw boo avancé doo ci mën a tontu waaw da ngaa ñëw ci examen am dama ci doon joxe misaal rek waaw benn soxna mi ngi may dégg lu may wax day am seede waaw su ma sañoon tur dama koy tudd dafa def bac ñetti yoon amul mu bàyyi jàng daaw ma woo ko ni ko looy def mun ma dara man ko demal def candidat libre mun ma ku amul ba ngay jàng nooy amee boo jàngul man ko demal def candidat libre ma ñaanal la ci yàlla la ilaha illallah Oustaz Mbaye est-ce que xam nga ni examen xanaa xamoo ni examen du bac ak BFM rek ba ci kii dem di lijjanti ji ñaani visa examen la waaw ndax dañuy signé kayit yi bàyyi yi dëgg la dóor tampon bii sànni bii kon examen la examen la walaay li may def maa ngi koy def ci carte mariage jël aasu pikk bi di ci aaya alxuraan wa izaa ra'aw tijaaratan aw lahwan infaddu ilayhaa wa tarakuuka qaa'iman Allahu akbar wallaahu xayru raasiqiin boole ko ak yam war a àndal Oustaz Mbaye bu ma la ko joxee bu boobu bokkee ci téeméer dañuy tànn benn insha allahu taala la ilaha illallah waaw numéro bi fàttali na ko 78 215 43 13 wala 76 944 22 83 mais ku la bëgg a jot bu la wooyee rek dina la jot ndax ku ma bëgg a jot man ngay jot direct man ngay jot direct man maay wuyu samay téléphone maay recevoir yóbbantewu ma kenn bu ñu waxtaanee parce que mais imaam nag da nga maa war a jël secrétaire dégg nga ci façon bi ñuy liggéeyee sëriñ bi ndax du ñu dugg ci mbir te seetuñu ko saytuwuñu ko dëgg la kon nag daf ci bari yoo xam ni xam naa di nga ci ñëw ci sa question yi bu ma laa jiitu léegi-léegi nga gis sëriñ bi toog ñun la da ngay faj nàngam nga ni waaw dama koy faj nàngam laa koy faje waaye nàngam ji lan la macha allah boo nee damay faj bopp bi metti waaw bopp bi metti bi ndax tension la dëgg la ndax rab la ndax wallaay liggéey la wallaay ndeysaan wallaay ndax ndeysaan lan la wallaay danga koo ndeysaan faj war nga xam lan la dëgg la dëgg la boo nee damay faj ku néew kàttan wala ku tële ndax nag néew kàttan nag tële bokkul ki tële mooy ki wàcc ba zéro ku mënatul dara man dara kooku yàlla may yàlla ci bëgg mën a doog sax ndax bëgg naa sama point yi nag dañu waaw moo tax ma ne bëgguma ñëw say question gis nga ki néew kàttan boo ko judduwaalewul boo ko judduwaalewul mag mi dem ba am 70 ans 70 ans waaw dama koy def ni joueur bu dugg deuxième mi-temps gis nga xam ne damay joxe ndomba ci sëy déedéet kay mag ñi laa wax mag ñi ndomba laa leen jox gis nga mag ñi tegal foofu sa loxo macha allah al imam macha allah point bi muy jëkk a ñëw ak yow maa ngi nangu nag li nga wax même médecin bi lay faj sax daf lay seet ba personne la faj da ngay dikk mu xool ba xam yow da nga amee tension wala lan nga am mu soog a mën a bind garab kon nit ki d'accord nañ ni bala muy mën a ñaan wala bala muy mën a faj rek war na xam kii li ko dal mooy lan ba pare waaw kon ku mënta seet mënoo ñaan primaire la dafa am benn sëriñ bu ma woo waaw jox ma benn tur ni ma àddatal ma ko nga wax ma lim bi man ko sëñ bi tekkil say jaaj yi nga dem liggéey waaw ndax àddat tur Mamadou nga xam miim 40 la beneen miim bi 40 la deel bi 4 muy 84 nga xam tabiam fi ngay jaar waaw kon seet primaire la dëgg la boo ko mënul waaw mënoo ñaan yàlla kon tegal sa xalima walaay ndeysaan tegal sa xalima dëgg la ndax bu dee am nga ay secret yu ñu la day faj nàngam masalan ñu ni la boo bindee sooratul jinni
qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni fa qaalu inna sami'na qur'aanan ajaban ndeysaan yahdi ila rushdi fa aamana bihi wallaay ndeysaan nga dem ba alallahi satatan ji nga baamtu ko juróom-ñaar fukki yoon moo jàpp kun inna zananna lan taqul insu wal jinnu satatan moo jàpp kun waaw kun maanaam 70 moo jàpp kun 15 20 la mun 50 waaw wallaay ndeysaan muy kun 70 la satatan ci boo ko baamtoo 70 fois ñu ni la mën naa faj jinne mais bala nga cee faj jinne war ngaa xam ban jinne moo dugg xale bi ak ban bis la ko dugg ak ban heure la ko dugg ak nu ko duggee jinne bi góor la wala jigéen mag la wala ndaw wallaay ndeysaan masha Allah boo ko xamul yor nga sekk rek buñ ñu la day dàq jinne wallaay waaye du sotti waaw ndax moo ko ndax xam nga lu tax sëriñ bi boo yoree groupe nag waaw boole ci ay bëy boole ciy xar benn yet waaw nga leen di sàmme waaye bu dee ay nit ku nekk ak sa yet ndax ku nekk sa jikko faj feebar noonu la mel feebar bu nekk daa ko sabab aku yoonam dëgg la yuy caaxaan sëriñ bi ma profité ci yi ngay man am nañu wax ni dafa am ay jaaro yooyu joxe jaaro waaw am nañu koy wax jaaro yi nag bëgg na xam ñaata nga koy joxe ak jaaro yi lan la waa xam nga nag jaaro yéen ñu ci des mais jaaro laa jëkk indi tey jaaro waaw dama ciy joxe ñetti façon du benn jaaro rek dama ci joxe ñetti façon na leer waaw am na jaaro boo xam ni li ko tax a jug mooy kaaraange mbiru cat ak làmmeñ ak ku la liggéey dellu ci kawam ubbeeku am jaaro yoo xam jaaro tabiya la jaaro biddiw la dafay yëkkati nit ki ndax ubbeeku ak yëkkatiku bokkul dëgg la sëriñ si nañ xàmmee loolu ubbeeku ak yëkkatiku bokkul ubbeeku ak yëkkatiku bokkul léegi-léegi ñu jox la bind la alam na sarax juróom ñaari yoon nga boole ko wasasoor ber wengel waaw parfum nangam dee ko laal léegi-léegi nag ñu jox la saafara saafara bi boo koy sangoo da ngay taxaw fu kawe kon bee da lay ubbi waaye bii da lay yëkkati wallaay ndeysaan kon bee da lay ubbi waaye bii da lay yëkkati ubbeeku ak yëkkatiku bokkul déedéet dëgg la kon jaaro bi bii da lay musal ci cat ak làmmeñ ak pexey noonu di la ubbi dëgg la waaye bee da lay yëkkati waaw say grade say maqaama ci biir ci liggéey bi ngay liggéey yëpp ci liggéey bi ngay liggéey ci mbooloo mi nga nekk ci entreprise bi nga nekk wallaay ndeysaan ci bëgg sa tur yëkkatiku bëgg ñu xam la yaa xam woykat nga yaa xam footballkat nga boobu ci loolu lay dox kon daal ku bëgg si na wut si jaaro boobu am beneen jaaro boo xam ni sëriñ bi boobu moom jox naa ko benn waaye mu jekk-jekk tekki ko boobu sëñ bi nag jigéen a ko tax a jóg waaw góor bu lamb dëgg la wala jigéen du lamb maanaam kooku ñu bëgg la ci lay dox ko daal waaw kooku ñu bëgg la ci lay dox dëgg la kooku nag jaaro boobu nag wax dëgg yàlla jaaro ceddo la jaaro yi may liggéey ci isbillahi azam laa koy liggéey turu yàlla mais bee dama leen ko wax mu leer jaaro ceddo la moom bañ na ba bañul sobe dëgg la bañ na ba bañul sobe moom wallaay dëgg la duñ ko jox nag n'importe qui am na koo xam ne boo ko jox góor boo boo ko joxee jigéen ñi dañ koy topp muy wër di caaxaan dëgg la waaye ki toll ci takk soxna te fu mu doxaan ñu dàqu ko jigéen gi toll ci sëy te ku nuyoo dem kooku laa koy jox macha allah insha allah kon daal imaam su ma la déggee am nga ñetti jaaro yooyu joxe insha allah jaaro boo xam ne day ubbee ak jaaro boo xam ni day yëkkati ak jaaro boo xam ni bayre la te bayre góor soxla na ko jigéen soxla na ko te li nga wax am na ci góor ñoo xam ni ndeysaan fu ñu dugg ñaare pour ñu am soxna dafa jafe waaye am na jigéen ñoo xam ne moom c'est comme ça waaye imaam est-ce que jaaro yooyu mën na noo xam ne loo koy wecc ko ndax mën naa dem ba mën nañ fi jóge am ñu ko soxla wala kooku daf lay woo dafa am lu ma wax kon numéro bi nga koy rappelé dafa am lu ma wax ci sama njëlbéenu wax ndax jaaro bi may jox ki jarul jaare day ànd ak sangat parce que bari na ku tëw a jar rab la bari na ku tëw a jar liggéey la bari na ku tëw a jar cat moo la topp dëgg la kon damay lay jël sa tur ak sa turu ndey ak ñaata at nga am waaw seet ba bu la téye ma boole jaaro bi ak sangat dëgg la jox la ko kon jaaro bi amul prix jubóo la foo daal sax mën na ko am te di yoxalee la sax man war naa am kon ñetti jaaro yëpp xam naa ni macha allah sëriñ Mansour Mbuub la ndeysaan jigéen ba Tiwaawan
koñ bu ñuy wax kër Baba Alima ndeysaan moo ñëw tey rek la ko sunu borom subhanahu wa taala dénk rek mu am yéene ñëw dimbali ci jaami ndeysaan macha allah boo ko soxlaan numéro am joxe na ko léegi ndeysaan mi ngi affiché te neenaat amul secrétaire amul dara waaw nee na 215 43 13 walaay ndeysaan wala 76 944 22 80 walaay ndeysaan ñaar yëpp am na WhatsApp dëgg la te li ma ci gën a neex mooy nee na moom ngay woo en direct wu amul intermédiaire ndax lan bëgg lu wér man ngay jot te wóolu boppam it moo tax macha allah kon ndeysaan yow mi jàkkaarloo ngi dinu seetaan yaa ngi dégg jaaro yi wax na li nekk ci jaaro yi jël ci note incha allah boo ko soxlaat nga woo ko Serigne Mansour borom daara ji ndeysaan ma dellu siwaat di laaj ndax sonal na nit ñi muy liggéey am na ci ñoo xam ne dañuy wax ni dañ leen liggéey ndax sunu borom subhanahu wa taala dénk na la ci loo xam ni yow am nga luy toj liggéey ndax liggéey am na nag it ndax sunu borom subhanahu wa taala moo ni ñaan leen ma may leen adooni fastajib lakum te lii gën a confirmé ak koo mën a doon loo mën a doon loo mën a xam ak fu sa niveau mën a toll ci tafasirkat yi firikat yi ñi ëpp ci borom xam-xam yi dañu wax ni sallallahu alayhi wa sallam sax faraxi naas yi bi muy wàcc la ko taxana wàcc kat ak njibar la ko sunu borom subhanahu wa taala nattoo woon ñu def na ko ci benn teen bu ñuy wax labib dégg nga ñu wax ni ba ci loolu sax Ali ibnu Abi Talib li tax may indi lii pour wax ni liggéey kenn mucc ci yombul te am na moo tax may wax nit dégg nga kon ko rasulullahi mi gën ñëpp di xaritu sunu borom subhanahu wa taala mu tànn ko yónni ko moom la dem ba njabar jàpp ko mu tëdd sunu borom subhanahu wa taala yónnee alquran ay malaaka ñëw indi ko ñu jàng ko mu jóg kon kaneen mënu mucc ci liggéey kon bu nit wax ni kenn mënu ma liggéey moo xam loo xam la wala noo mën a toll la wala foo bokk la ci askan moo bari loolu nag am na ñoo xam ne comme li nga wax nee nañ dañuy déposé liggéey mënunoo am ngir leen dañuy leen liggéey ñii seen wujju yaay ñii benn koo bokkal entreprise ñu ni ndax nag yow koo xam ne sunu borom subhanahu wa taala natt na ko ba ñu liggéey ko ba dëj ko wala ñu liggéey ko mu dof wala ñu liggéey ko ba place ba mu nekkan mu jóge fa est-ce que sunu borom subhanahu wa taala dénk na la ci xam-xam boo xam ne kat moo xam càngat la moo xam lu muy takk la moo xam lu muy naan la loo xam ni liggéey boobu ñu ko def mën nga ko dindi. moo wax la lenn. Oustaz Mbaye tey laa lay wax lu yéeme ci liggéey. ndax nit ki bu fekkante ni seet naa ba xam ne ab liggéey la ñu la def. bu dee toj ab liggéey moom. moom benn sangat la toj ab liggéey. liggéey ba de. benn yoon nga koy sangoo ci sa dund boo continuer sax da lay tëj faf. dëgg la. waaye dinaa liggéey. ci sóoratul yaasin. boole ko nen na bu wolof gu sax ci armeel. billaahi la si laa ilaaha illaa huwa. ku lay liggéey te bawul li des ci dundam lu mu liggéey fajoo ko. dëgg la. dinaa dindee liggéey ci xorom. loo xamante ni. su ma ko defee ba pare su ma ko fasee ci morse jox la ko nga sànni ko ci géej. ki lay liggéey. bu bawul. balaa at mu dem bàmmeel. dinaa dindi maanaam joxe téere boo xamante ni ci wàllu benn galañ. karkar. xam nga karkara. karkar. Oustaz karkar bokkut ak kàdd. karkar bokkul ak kàdd. kàdd. ñetti catégorie la. moom kàdd. moom kàdd. loolu moom mosuma ko na xam. kàdd. waaw. day doon. taxas. njëkk. taxas mooy bu ndaw bi ñuy gànc bu ñuy ruuj. dëgg la doon karkar. mooy buy commencé taxaw. te doonagul kàdd. doon kàdd mooy bu mag bi. dëgg la kàdd mooy bu mag bi. kon karkar mooy bi nekk ci diggante taxas ak kàdd. dëgg la waaw bi nga xam war a mat 1 mètre 1 mètre et quelque. waaw xam nga ni kàdd daa wex. waaw karkar a ci raw ndax kàdd. am na yéegukaay am na taat woo xam mën nga cee yéeg. mais karkar foo laal dégg la. dëgg la waaw. gis nga karkar googu bu ma gasee ba jot ren bi. jënde ko deret. dinaa ci def loo xamante ni. boo takkee galañ bi. képp kuy doxi lu la wàññi balaa dugaat këram gis deretam. allahu akbar. kooku yëfu ceedo la. dëgg la walaay ndeysaan. léegi-léegi doo gis ay ñuy doxi mystique. waaw. déggoo fii ca jamono yële ca ak yële ca ginnaaw. combat Lac de Guiers ak xawma kan. am ñu ca des. waaw. dëgg waaw maa ngi ko doon. ñu doon bëre ji. oto ba këpp am ñu ca dee. dogalu suñu borom la. waaye gàllaaj bu bon dana def loolu. ngay wuti lu wàññi nit. waaw dogal boog am na sabab. ngay wuti lu wàññi nit.
faf nangam. doo dégg jamono yi lay passé côté Louga oto bi fi sàccoon ay xar. waaw posé bi te mbëkk garab ñoom ñëpp ñu yem fa. dëgg la gàllaaj yu mel noonu moo koy def. dëgg la am na loo xam ne bu nekk. wax naa laalaake. mooy laalaake. waaw léeg-léeg nga gàllaaj boobu may jël liggéey ci karkar. laalaake la. waaye daa pareegu ma. ndax da ngaa laaj ci dindi liggéey. dindi liggéey. dinaa ko def ci tegtalu mag ñi dinaa ko def ci alxuraan. dinaa ko def ci yoolu ginaar. xam nga yoolu ginaar. yoolu ginaar waaw. mooy ginaar bu boo fee ba am ba pare am yu mu fa ba. waaw boobu nga xam mënul lekk doom mënul lekk dara. mën naa nekk doom. mënul lekk doom yaakaar naa ah. ma def na ko omelette. déedéet kenn soxla na ko. déedéet kenn soxla na ko lu waaye bëgg nen bëgg nga bi yool. déedéet. waa Ndakaaru ndax xam nañu yool. waaw xam naa yool kenn bëgg ko. waaw. bañ na ba bu ko xale yi jëlee fooyee ko ba sànni ko sax kenn du noyyi day xasal. wallaay ndeysaan dëgg kooku moo ko liggéeyee ci yool. ba nga sangoo ko benn sangat. nga jël yool bi sànni ko mu ni tëf. toj. wal fiyaasu billaah. kooku. xeet yépp bu ñu booloo woon. dëgg la tukkulóor. bambara. pël. saraxulle. wolof. jaago. soolinke manjaago lawbe. ñépp ku ne booloo def li nga xam. boo ko sangoo mu toj. te boo bañee mu dellu ca kala nga ko def. muy neewi di rees ba kare muy faatu. bu ko sànni boo paree suul ko boo ko sànni mu ni tëf jeex na. allahu akbar. waxoon naa la bi ñuy commencé daañu waxtaane xam-xam. wallaay ki koy jéem ko mën bokkul xale laa dégg ñu koy wax. boo paree bul sànni boo bañee lor. yoroon ndak nga suul boo ko sànnee mu ni tëf xet gi ubale. kala def. bu la jigee di nga rëcc loo ko defee. ndeysaan ndeysaan. kon liggéey moom. kooku peeg naa ko teg naa ko nee. kon daal képp ku ab liggéey jaaxal. ku liggéey téye bu njëkkee ci yow. kooku teg naa ko nee. naa seet ba xam ne liggéey la rek. waaw ba pare. dëgg la. kooku teg naa ko nee. bis moo la joxee sangat keroog da ngay biddanti ci ngay nelaw yoo xamante ba nga juddoo ba tey mosoo koo nelaw. di nga yëg ni am na lu génn saw yaram lu ci bokkul woon. ndeysaan. liggéey moom féete na boor. dëgg la. Oustaz Mbaye du ma génn ci point liggéey te ñëw ma ci cat. waaw dañuy jaawale cat ak liggéey. ah bokkul. cat. benn borom xam-xam wax na ni aaya bi innama amru izaa araada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. waaw dogal suñu borom bi. gaawaay bi mu gaaw. buñ ko doon nattableel. lu ne ci kaw suuf cat lay doon. dëgg la suñu borom bu ne kun rek fayakun. dèjà bu ne kun walaay rek ndeysaan walaay ndeysaan. léegi gaawaay boobu. cat rek lañ ko mën a méngaleel. dëgg la. xanaa xamoon ni cat dina jàpp nit. ba mu jékki-jékki yanuy sagaram dof. moom cat. nit dina yor place mu dox lool. cat jàpp ko mu xëy tëj place ba dem. loolu liggéey lañ koy jiiñ. waaw nit cat dina ko jàpp ba mu rafet lool jékk-jékk. jeex tàkk sew ruuj ñuul kuk. feebar bu wér beneen ñëw. nit cat dina ko jàpp ba yàlla xiir ko ci yéeg ci kaw étage cëppeelu. nit cat dina ko jàpp ba yàlla xiir ko ci yor 500,000 wala 1 million dem joué ko naar bi ñu dàq ko. bu la cat jàppee doo mën a réagir dara. dëgg la. cat bu la jàppee. waaw doo ma ngay liggéey ni mbaam. waaw yàq ni golo. torox ni xaj. mais imaam nag cat nag mucc ci yombul. néew na nga gis kuy dem te amul cat. est-ce que xam nga ni Oustaz Mbaye. am na lu may liggéey. ci wa in yakaadu llaziina kafaru la yasliquunaka bi absaarihim. lammaa sami'uu zikra wa yaquuluuna innahu la majnuun wa huwa illaa zikrun lil aalamiin. ndeysaan dagg xaatim boole ko moom boole ko juróom-ñaari xasi xay yu bokkul. kooku moo la ko joxee. boo ko sangatoo ñetti fan. day dindi cat ci yaram te cat du la jàpp. dëgg la. moo jaaxal ñëpp nag. ñetti fan nga koy sangoo tëj bopp yi. dinaa ci joxe beneen galañ boo xam ne galañ la bant la. bant. boobu boo ko takkee. cat du la jàpp bu dee xale boo ko takkalee. fu ko neex lekk fu ko neex yendu fu ko neex fanaan jinne rab saytaane. cat làmmeñ liggéey mënul ci moom dara. cey te benn bant la ba toll nii. dëgg la. moo ko fàtte waaye kon ma indaale ko. wallaay ndeysaan. waaw kon. xam-xam am na. waaw. ni ko mbokk ma di waxee. di ko nuyu au passage. Serigne Dame Seck. mu Serigne Touba. waaw day wax xam-xam am na. moom koy bëgg a jooy sax. ndeysaan waaye. boo gisee loolu. li koy wund mooy. léegi gars yi kii ko di ko xaw a réeg yooyu waaye ku gëm li mu nekk la. dëgg la Serigne Dame Seck waaw. waaw ku gëm li mu nekk la nag. maa ngi koy nuyu baax di ko ziare. ndeysaan wallaay ndeysaan. xam nga bu fekkante ni. da ngaa gëstu xam-xam sonn ci. daj ci lu nekk. nga essayé ay mbir yoo xamante ni. da ngay maanaam léeg-léeg nga toog xalaat loo xamante ni da ngay am gàcce sa diggante ak sa borom.
ndax yaa ngi doon essayé secret boo xam ni. yaa ngi doon seet. ndax wér na wala wérul mu faf jàll. dëgg la. mu faf jàll. dëgg la loolu nga def ko ci ngone boo dee ba nekk mag da nga koy réccu. bala ngaa xam ne xam-xam am na Oustaz Mbaye. jaan matt la. dëgg la càppit jaan ak dangaram. dëgg la. ah. nga ñëw ci Serigne Mansour Mboub. ah. mu ñëw du la pikir. du la jox garab ni la naanal. du la jox doom mbaa feneen keneen ku mën a lugg jaan. mu ñëw def ay jatam. salaay Muhammad walaal Muhammad. wàtte dun xaajin ku ko rajo dun abrat numus namas kasaasa. ak yam yi àndal bu dee jaan bu mën a doon mu wàcc. nga tis nga ñibbi. sa kër te demoo hôpital. nga jóge fi naa xam-xam amul. ah yéen ñii di ba seetaan mosu leen a gis ku jaan mat ñu lugg ko. ku ne xam-xam amul sax sunu borom subhanahu wa taala nga weddi. ndax am na fu mu naan fasalu ahla zikri. waa in kuntum la taalamuun bu fekkente ne xamu leen laaj leen ñi xam. xam nga bu fekkente dañuy dem ba toll foofu. dañuy fowee xam-xamu asraar. waaw. mooy teg say mbir say xaaw ak say kii ne ñaankat nga. waaw loolu moo tax ñi lay nax di la jox ay sunguf yoom kenn xamul mu doon ngay. mais Imaam mais est-ce que nit ñi voilà foofu laa dund nii est-ce que nit ñi dañ yàgg nax gi leen yàgg nax. dem ba léegi ñi mootuñu kenn wóolootum kenn gëmatum kenn est-ce que du loolu. est-ce que du loolu leen dal. waaw loolu moo leen di dal xam nga tey. bu fekkente ni. da ngaa nekk bitim réew. nekk fa ay at. amoo këyit. mbaa foo déposé entreprise bu baax bay lal yaakaar nga jékki-jékki bu ñuy wàññi kenn sax yow la ñuy wàññi. sa biddiw moo leerul. waaw laay ndeysaan. ah. boo demee doon liggéeykat doon jàmbaar. te ñëpp la ëpp salaire. sa ndomba tànk du yokk. nga woo koo xamante ni yorul lu wér. fii ci Sénégal. mu laaj la xarul benn melo laaj la nangam laaj nangam ne la dama lay tëjul xelwa. lekkub xaalisam tëdd di nelaw. nga gën a dellu ginnaaw. walaay ndeysaan. boo gisee Serigne Mansour ni li muy wax wérul. walaay ndeysaan walaay ndeysaan. ndax ka nga jaaroon ñaa ngi may message ñu ni jigéen ju taxaw. continuer tuuti quoi ñoo may kii ni booba léegi maa ngi gis sama téléphone bi xam naa ne ñuy laaj ni jigéen ju taxaw te jigéen ju taxaw sëy lu mat fukki at ndeysaan suñu borom dénku ko doom wala ñeenti do wala kit ak ni mu méttee nga nekk ak say wujju nekk ak goro bi am bët bu mu lay xoolee ak njëkk yi ñu cee laaj mu naan ndax foofoot maanaam jigéen ju taxaw nag Oustaz Modou dafa mel ni dangaa delluwul ci njëlbeenu wax gi jigéen ju taxaw rab da koy def waxuma taxaw ñàkk jëkkër de. ñàkk doom la rab da koy def. rab bi dafay am xamoo ni ma yaakaar ni man rab dafay tee am borom kër rek mais du tee sa doom. jigéen biy sëy. ba pare di gént di sëy. waaw. di sëy ba pare say règle du normal day retardé wala muy avancé. mais loolu far rab a koy def. jigéen biy sëy baal ma daaneel. waaw sa biir di metti di jàpp naq bi. jigéen biy sëy di gént di sëy ñaari heure boo géntee sëy bu ca subaa nga gis règle. kon lu mu fa fekk da koy indaale. dëgg la léeg-léeg nga gis règle bu bari. ndax di am bu yàqu la. te yaa ngi taxaw 10 ans. waaw. rab la. xanaa amul rab suñ borom da ko may pouvoir. ndax ñu baal ñu. dañu bëgg mu leer. jigéen bu géntee sëy. bu yeewoo dana yëg jeexantali ku doon sëy ci yaramam. góor bu lu tax góor bu géntee sëy ñu ne la ak jigéen sax ñu ne la boo xëyee na nga sangu. waaw boo génnee dara. boo génnee dara waaw. lan moo tax ngay génne dara. mooy rab bi am na pouvoir. ñëw ànd ak yow ci ay nelaw te doo ko sañ a bañ. rab moo am pouvoir ngay nelaw mu ñëw yor jëmmi keneen sëy ak yow. da nga yëg sa bopp. dëgg la. nga yeewoo mer sa xol bi tàng jër. wallaay léegi kooku li muy rab bi li muy bàyyi ci yow tooke la. kooku mënut a ànd ak doom. ndeysaan. kon bankal sa baaraam rab da koy def. dëgg la. ndoxu siti da koy def. ndax salaire bi ci nekk bi nekk sa biir. waaw bu normalul nga boole waale ko ci ndax siti bu ko ne ci point yi am nañu ko doon laaj. nga dugalaale ko ndoxu siti gis nga ndoxu siti lu bon la. ndoxu siti day paralysé loo sax nit. waaye déedéet waay. day dem ba téye say siddit. téye say tànk. moo tax Oustaz Mbaye garabu kàttan bi may joxe. force foo jaar mu yokk kàttan. waa garab boo xam boo ko naanee. day raxas sa deret. day faj hémorroïde. day faj ndoxu siti. day faj ballonnement. day dëgëral siddit
dalay yokk cawarte. xanaa loolu mooy kàttanu sëy. waaw waaw wallaay ndeysaan dëgg la. kon ñu bari naka ne. ñi nga am kàttan ñàkk kàttan seen biir néegu sëy fekk ndoxu siti moo leen jàpp. wala seen ndox woyof. ba seen man di wut du mën a former doom. yéen a ko wax. dëgg la yéen jàngkat yi. est-ce que man di bu jug rek mën na nekk doom. déedéet. fii xaraalin makiin. waaw waaw walaay. illaa xadaril ma'luum. fa qadarnaahu fa ni'mal xaadiruun. waylun yawma'idin lil mukazzibiin. macha allah surtout Moussa. kon balaa nekk dara rek na sama yaram day daw moom. balaa nekk dara. man moom wax yàlla. alxuraan yàlla suñu borom moo di. buy former doomu aadama. fii xaraalin makiin da koy teg ci place bu dal. wallaay ndeysaan wallaay. laaj ko pël yi wayal soow. buñ ko tegee fu ca loxo yi di laal. du day tàgg du way. ndeysaan. kon nag dañ koy teg foo xamante ne danaa la bu ko ubbi. bu ko yëngal. suñ borom nee na fii xaraarin makiin. bu ko ubbi bu ko yëngal place bu dal laa koy teg. waa leen ni place bu dal lañ koy teg. bu ko ubbi bu ko yëngal bu ko laal. tooke ju bon lu tàng jër. di ko fa fekk bis bu ne. waaw waaw. nu jinne walaay ndeysaan. kon buñ nee la rab. ak ndoxu siti day teree ëmb. mata gëm. dëgg la. waaye. fi may daane la mooy bu ma seetee. ba xam ban la ci. ndax nag. liggéey dina ko def de. am na lu ñuy liggéey. suul ko ci fu ay fas di jaar. wala ñu def ko ci reenu salguuf. salguuf nañ ci takk xala nañ téye jigéen ba du am doom reenu salguuf. dëgg la wallaay waaw. kon salguuf mi nga am ba léegi. waaw mi nga am àll ba. la ilaha illallah. man gis naa gis salguuf de. salguuf mi nga am macha allah wallaay salguuf bu nawet bi tàggoo lay am. dëgg la dégg nga kooku. fekkente ni dañ la téye foofu ci wàllu am doom. xam nga looy faju. dindi liggéey toj liggéey képp. kon kiy faju ci wàllu am doom ci toj liggéey. ak kiy faju ci wàllu am doom parce que ndoxu siti la. ak kiy faju ci wàllu am doom parce que rab la. bokkul. waaye bu ma ci seet ba xam ban la. ma saafara ko ci diir bu gàtt. wallaay ndeysaan. ci kàttanu yàlla. macha allah diir bu gàtt nag laa wax. macha allah. kon yéen jigéen ñi doon laaj am na benn jigéen jamono yooyu la moo wax ni. waatal ma ne ma bu ma ko sëñ bi mayoon ma tuddale sama doom. ngir daal taxaw lu yàgg mu ñu am doom. bu ma ko sëñ bi mayoon ma tuddale sama doom. wallaay ndeysaan. dëgg la. fi ma bëgg nga dem fa rek dama góo fa. ndax da nga maa invité may setu ku ma ngule. ba pare émission bi di sori te laajoo ma ci mbiru rab ak ginne. mu sonal nit ñi lool. yàlla may na la ci. dama jàpp ne loolu du sëkk nag. Oustaz Mbaye moo tax boo yematee ci ab xale. wala mag. bu daanu mbiru rab wala jinne. jàpp ko. woo ma nga def téléphone mais livre. ma waxal lu nekk ci moom ni ko bàyyi ko mu bàyyi ko. ñu indil ma ko ma defal ko traitement. allahu akbar allahu akbar. allahu akbar ci gàttal. am na ñu may dégg. tegal ma sa baaraam foofu. Oustaz Mbaye. alquran mooy wax ni wa ma sahidna illa bi ma alimna nit du seede li mu xamal loolu moom mën naa cee seede. ndax am naa yaakaar ni am naa doom bu tudd Mansour. donte ni nag amul la bonte ñu waxtaan. kenn ku nekk fa la yàlla nattoo man branche bi ma yàlla nattoo ndeysaan même bi ma ne ay jinne dama ni mais déedéet est-ce que loolu la am na. te dem ma woo téléphone rek. waat naa ci yàlla ni bi muy ñëw yëguma ko. fekk ci télévision laay wax. bi muy ñëw ci yow yëguma ko. keroog bi muy ñëw. yëguma ko dafa ñëw ba pare ñu woo ma ni ma ñëw na. keroog bi muy ñëw pour dëgg rek la nga wax ci bi muy ñëw. kalandoo bi bi ñu ko dugal. ñetti góor a ngi ci ak ñaari jigéen te mënuñu koo téye. déedéet kay. te mënuñu koo téye. wallaay ndeysaan ndax li ne ci moom xale la xam nga ni. si xale la. bi mu wàccee ñuy. indi mais Imaam nag bëgg naa la laaj foofu. baal ma daaneel. waaw bi mu wàccee ñu yaa ko tudd boo ko tuddoon dama ko tudd. dëgg la ndax dinaa ko tudd parce que jëf dafa am. mbër kala jàggi ruur. dëgg la dëgg la. lu dëgg. te faj naa ba pare dina soo ko wax. man nit wala dan maa woo kay sax. dégg nga. faj naa ko ba pare. ba jox ko mu reer ba suur. ñu door laa woo du dëgg. dëgg wallaay waaw waaw. bañ ñëwee dama leen di bàyyi leen ko. ñu ne ma dalay gaañ de. wallaay ma joxoñ ko. ne ko subu jun jinne makaka jinne jiiru jinne kus. ndax kuus yi ñoo dugg xale yi. dëgg la. ma ne ko mu xool ma ne ko toogal eggal suuf. xanaa xamoo ni. jinne yebul satu jinne. ndax dafa boole ñaari pouvoir. wa maa xalaqal jinni wal insi illaa liya'buduun. suñu boroom dafa wàcc nit ak jinne pour ñu jaamu ko. waaye yow
nga nekk nit doomu aadama wala xaddi karam naa bànni aadama pare amaat maami jinne dëgg la ndax sa pouvoir jinne kese attan na ko déedéet moo tax ak jinne bu la mën a dugg bu ma jàkkaarloo ak yow wax ak moom mu dégg ma dëgg la daa am ko ma mos a laaj waxloo jinne ci nit dinaa loon ay vidéo téléphone ñu may faj di leen waxloo ci nit ñuy wax naa maa ko jàpp benn waaye laaj ma ni ma loolu nu mën a nekkee waaye kii feebar mooy wax ma ni ko boo jëlee carte mémoire nga roof ko ci rajo wala télé rajo bay wax wala carte bi wallaay waaw dëgg la mun ma rajo bi man ko déedéet mun ma carte bi man ko déedéet man ko boo d'accord loolu nga mën a d'accord ni jinne du wax nit du ko dégg waaye dama koy roof ci jëmbi ki yoru làmmiñam muy wax dëgg la ki ñu roof jinne ci jëmbam boo ko nee diw mu ne tudd ma noonu dëgg la tudd ma diw wallaay dañ ko noo tudd mu ne diw foo dëkk sàngam wallaay waaw foo duggee xale bi dëgg la lu tax nga dëgg la dugg wallaay ndeysaan kon yooyu nekkul ay tappale du ko def déedéet waxul ma la nag complot ak nit comme ni ko yenn gars yi defee waaw caaxaan baaxul man maa ngi koy gis ci vidéo yi complot ak nit sama xel nag mënu ko léegi temps yi la am na benn ndaw su fi mer ni waaw sëriñ diw dama doon fay may daanu léegi nag fayu ma damay kalaate nii wallaay da ngay seet loolu da ngay seet lii wallaay ndeysaan moom ma daan fay may ñu daanu jubal wax ñoo yàq ñu jub fayatuma nag léegi nag dinaa wax ni maa dama daan fay ñu bari ñu daan daanu leen daan fay wallaay am ay site internet di leen fay ñuy vidéo waaw ñii daanu ñu leen fay man dama ci seetaan fay waaye nag sama xel daw ma woon may ma nangu ndeysaan fii ci Dakar Oustaz est-ce que xam nga ni am na ñoo xam ni dañuy ñëw louer appartement wut ay nit lii ma lay wax moom daanaka ñoom duñ ko def lu yàgg tey ma feeñal seen secret yi dama bëgg ngeen yor lu wér xam nga lu ñuy def dem ci ab koñ waaw wut fa ay jigéen ak i góor ay samba booy neexal leen 2000 pour ñu fajaru teel ñëw bunt këram mu dagg ay ticket ni 5000 lay jaayee benn ñaar ñett bu ko defee benn fan ñaar fan ñett fan bunt këram di fekk del ñuy jënd ticket day mujj imaam loolu teel a ñam fayoon daaw du ñëwati waaye ñamay dóor ñay romb naan oh bunt kër bi ni muy fees am na lu fi nekk am na lu dëgg la lay jàpp ñooñu lay jàpp mais ñu njëkk ña ay nitama dëgg la am na fii ci Ndakaaru am na fii ci Ndakaaru man nita ni ma mais naa waxal ca kaw waay loolu moom man nita ma ko wax mais da nga ko daan dégg toujours ñaa kii waaye ñu ñëw naa journée boo bu fu 8 heures fekkee doo mën dagg billet il faut 6 heures 5 heures ngay ñëw am na ñu yàlla may ñu leen di ral boo ñu ñëpp a yam yàlla mer dëgg la am na ñu yàlla may ñu leen di ral mais am na ñoo xam ni waaw seenu rang du dëgg wallaay complot la dëgg la te complot tappale baaxul dëgg la man li ma xam mooy Oustaz Mbaye liggéey ak nit ki jox ko résultat dëgg la nit bu la woowee ni la seetal ma nga wax ko li tëj boppam vie privée am waaye waxi caaxaan sa bopp tëjoo sa na mais imaam am na ñuy laaj ndax yow di nga dugg xalwa wala déet waaw xam nga dan may wax nag ñaari fii rek ci laay sukkandiku nga sànq damaa tudd ismillahi azam muy turu yàlla yow loolu yaa ma ko bëgg a laaj mais yow wér na la ni bi nga may woo ci liggéey kurus laa jógee dëgg la loolu sama digganteeg yàlla doonu may toog di wax dugg xalwatu jaamu yàlla la waaw toroxlu sa kanamu borom du dëgg toroxlu sa kanamu borom xam ne nga toog benn guddi wala ñetti guddi def istixfaar 10 000 def basmala 10 000 def salaatu ala nabi 10 000 def ixlaas 10 000 def beneen salaatu 10 000 def turu mag wi turu rawxaan bi waaw 10 000 ah dëgg la kooku noonu boo paree boo nee suñu borom aajoy diw fajal ma ko wallaay mu faj ko mu xam ni weexu taat taxul ndongay jàng dëgg la waskuru ni waskuru ko kon nag xalwatu ak jaamu yàlla la jërul damoo dëgg la bu fekkee setoo selloo sellaloo lekkatu riba nga boo duggee xalwa yàlla du ko nangu ku dem wallaay ndeysaan ndax yéen a wax ni biir bu lu lew fanaanul bu jaamoo yàlla yàlla du ko nangu waaw waaw kon nag booy bala ngaa wax ni nit ki dama lay dugal xalwa nañ seet ndax yow set nga nañ seet ndax yow sell nga nañ seet ndax yow jub nga d'abord wallaay ndeysaan boo macha allah selloo juboo nag kon daal bu ma la déggee di nga dugg xalwa bu baax am na ñoo xam ne dañuy bëgg waaw masalan nit jógee ñëw duggal leen xaw moo xam 5 jours ci biir këram
wala ci sa biir kër nga koy dugge xalwa. man nag xalwa fii laa koy defee Dakar. fii ci Dakar laa koy defee. dëgg la kon daal ku la soxla bu la wooyee nga ñëw dugal. ci Dakar laa koy defee ci liggéeyam. bu ma def paree. waaw. du ma pare rek ci ñaan de. walaay bu ma paree. jox la sa imaam nag nga taxañ ñoo ngi ni wax ni heure bi jax. bu ma paree. walaay jox la sa sangat. est-ce que xam nga ni ki may door a pare nii ci moom. bi ma paree 313 xurees laa ko bindal sangat. allahu akbar. 313 xurees. waaw waaw. bi ma paree. ñetti téeméer li ilaa bi xurees 313 xurees li jay sun ak lu badr. loolu lu caaxaan. dëgg la. léeg-léeg nga pare nit xalwa bindal ko 1111. yaa waduudu. léeg-léeg nga pare ci xalwa di bindal nit ki. 111 waqia. et cetera. walaay ndeysaan walaay. léeg-léeg nag nga pare ci nit ki doo ko bindal benn bi tax yii yëpp may wax ubbeeku la. dëgg la léeg-léeg nag nga pare ci xalwa nit ki. war ko samp. sëriñ bi samp am na kon da ngay samp. daa ilaha illallah samp am na. samp. am na. léeg-léeg nga gis ku mu sax ku mën tax parce que xànc ak morom ma. waaw waaw ñaari at mu lay romb. la kii mu ne ay nga kat mu nangam dëgg la dama ko. léegi-léegi nag nga gis kon la sëriñ bi li muy wax bu ko mënee na ko defal boppam. waaw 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 yenn philosophie léegi waaye ku yor lu wér. boo ko nee jàkk xar kanamam. nga xam ne kii. yàlla wàccu ko. waaw est-ce que di nga seet ci téléphone. waaye. baal ma damay profité point yi parce que heure bi ndax di nga seet ci téléphone wala ki ngay seetal day déplacé ñëw ngeen toog mais ami wala ci téléphone. xam nga da ngaa bëgg ma seet ci téléphone rek. non dama koy laaj walaay. da ngaa bëgg ma dama seet koy laaj fii ci téléphone yi ndax di nga ci seet wala di ci seet. waaw ndax am na ñoo xam ne léeg-léeg déplacement yomb leen. boo ma woowee téléphone. wala nga vocal ma sama WhatsApp. da nga may wax sa tur ak sa turu naay ak sa turu yaay. ak ñaata at nga am. ma jël sama course. wala kaamil. wala ma def ramlu. wax la xaru doj. li ma lay wax da ngaa bari ay façon seet yow moo ci benn rek. déedéet. di nga def ramlu muy bind tomb ci seet suuf. yi ma gëstu ci lasaraar bokkul ak sama yëfu maam. dëgg la sa yëfu moom lu wér la. waaw. yëfu maam yëfu jinne la. dëgg la. su ma soxlaa information dëgg ñoom laay laaj. su ma soxlaa information allahu akbar allahu akbar. ñoom laay laaj ci ñoom. walaay ndeysaan walaay ndeysaan walaay ndeysaan. léegi. xam naa dinaa la mos a indil këf ki fii ci émission bi. jinne ji. jinne ji. ñàngoor bu mag bi. ba dinaa ko ñëwee. dinaa ko mos a indi fii. am nga ñàngoor. dinaa ko mos a indi. daay laaj kay am nga ko. ma ne. yéen ñi may seetaan boo xamul ñàngoor yàq naa. jaan serpent la tudd ci français. dinaa ko mos a indi. nga ni am nga jaan. jooy ngam. dinaa jaan. waaw kàkkatar dinaa mbott. caaxaan nag génnewu ko. waaw. waaye ndax yow da nga may dugal léegi ci yenn sujet yi. te nit ku ñuul. dafa gëm karaama te nag karaama. dëgg la Seydi Hadji Malick. sa sëriñ bu baax. wallaay ndeysaan maanaam. góor yàlla buy. maanaam borom martaba. borom jaaree xëy na waaw. comme dafa ruslu nit góor guy gis mbaax. wallaay ndeysaan wallaay. borom martaba borom cëru yàlla. war na seexlu wane. wallaay ndeysaan. war na seexlu wane karaama. wallaay dëgg la. xam nga luy karaama. waaw nit ñëw ak jagadi. ñibbi ak sagoom. dëgg la. nit ñëw ci yow ak ñàkk. ngeen dox tuuti mu woomal. nit ñëw tuuti ak wéradi. ngeen dox tuuti mu wér. loolu mooy karaama. dëgg la. nit ñëw ak ñàkk doom. ngeen dox tuuti muy uf doomam. ndeysaan. et cetera yooyu mooy karaama. waaye yi ñuy def nii. yow nit yi dana soxla. yi ñuy def nii du karaama. dëgg la du karaama. dëgg la def ay mbir ay yëfi junne ay yëfi siyaati am na yoo xam sax ay tappale la. ay ñengo. waaye ndax yéen ñi seet moom ci plateau bi bu indi woon jaan ndax di ngeen ko ñemee wala déet. ndax nee na mi ngi ngeen saamaan moo xam ne léeg-léeg buy dem da koy dugal ci saagam. matu ko. walaay du ndeysaan. ko mat. karaama sëriñ bi. waaw am na loo xam suñu yëfu maam la dañu koy teg ca barab ba. dëgg la di ca liggéey. dëgg la. mais gàddu indi ci plateau. day dellu ci karaama te kon dañuy yem ak ñëpp. walaay ndeysaan waaw waaw. ku ñoo yem ak ñëpp. déedéet déedéet li xew léegi yow wér nga man xaw ma ko. dëgg la. xew léegi xaw ma ko. li ma xam mooy. mais imaam nag yéen a war di wax nag. yéen nangu leen a génn ci télé yi. nit ñi ñoo nangu ku leen nax. léegi nit woo ma. waaw. ni ma damaa réerle. ma ni ko maanaam tey mu woo ma tey. di ajjuma. ni ma damaa réerle. ma ni ko kañ. mun ma keroog altine. ma ni ko réerle boo xasee mat ñetti fan du ma ci ñaan. mun la sëñ bi dimbali ma. man la yow xanaa ku la ndax nga bëgg wala ku la triande. dëgg la réerle boo xasee mat ñetti fan mënu ma ci dara nga dimbali ma. wallaay waaw waaw. ma bëgg. nanguwuñ sax ku ni mënu ma nanga. man nag boo indi loo xamante ni compétence su ma ci. dama daal ne lii du sama domaine. dëgg la mooy ko jóg.
boo réer la woon Oustaz Mbaye indi 1 milliard di ma ko jox moo tey ñett fan du ma ko laal du ma sax seet dëgg la est-ce que xam nga ne boo ma seetloo ko wéri di su ma seetee mënu ma koo faj gisuma ci wér li may laaj ci seet bi li may laaj profité ndax di nga faj dof ça dépend ci parce que heure boo jot 2 minutes ndax di nga faj bu dof fekkente ni rab moo ko dofloo wala jinne moo ko jàpp wala dañ koo liggéey wala cat la mën naa ko faj mais nag kii tox yàmbaa ba boppam tourné wala ki nga xamante ni nattub suñu borom la parce que dof nag am na ci ñoo xamante ñi tudde dof duñu dof dëgg la mais ay nitu yàlla lañu borom moo jël seeni xel ngir am lu mu namm ci ñoom dëgg la kon nag ca njëlbéen nga rek fa ma jógee laay dellu mooy lépp loo may faj loo damay xool sabab mi bu ma xoolee sabab mi am ci yoon man la nañ jaar fii incha allah ci kàddu waaw laalan nga tuuti nga ne même bii ça parce que ñoo ngi koy jàmbat am na ñoo xam ne yàgg nañ oo mënunoo am yi kéet ndax kooku yàlla am na lu mu la ci jox ndab bu takk kenn du ci yàq mënoo fees dell ak cat ràññeeku loo dugg mu yàqu dégg nga ngay dem di ñaan visa kenn du tàmp sa dossier dëgg la da ngay set set bi mooy na nga fexe ba sangat sa yaram ba set wecc bi ci des mooy lànk sànq nee naa la visa examen la ah dëgg la bu ma la xoolee sa yaram set wallaay ne sa yaram weqat léetul ma bindal la gàllaaj examen bi nga dem ñaani visa dëgg la macha allah ki ko xamante ni dañ la jàpp ci wàllu yoon waaw du ci lépp nag dëgg la waaw imam point boobu dama ko nara na kii ba nga ñëwaat mooy koo xam ne yàlla sunu borom daf ko nattu caabi féete ko ginnaaw it ma ni waaw am na daa am ci lu yu may lànka ñaan parce que boo nee ma dañoo téye sama mbokk dama naan la expliquer ma problème bi nu mu demee lu mu def dëgg la bu fekkee ne ku ñu bëgg a jaay doole tëj ko wala nattoo dal ci kawam boobu moom maa ngi koy jéggalu suñu borom mais dinaa ci faral di joxe ay bis ay jour benn jigéen boo xamante ni mi ngi fii ci côté yàjjin may dégg borom këram dafa géré woon ay forage yoo xamante ni moo ko doon saytu mu am ci jafe-jafe ak i xale jàppante ak ñoom bañ porté ko plainte tëj ko ba ma ko laajee la ma koy laaj ci pour waa ji dani ma yoruma xaalis mais waa ji yor na xaalis fekk waa ji war a taxaw tribunal àllarba waaw tribunal bu Tiwaawan man ko kii tooñul dañ koo jaay doole bu dee waajee fay mu ne man ko àllarba wala ngaa sukk ci reer sama xaalis na ma dal wallaay ndeysaan mu ne waa ji ma kaso man ko bu dee moo may fay dëgg la bu dee mooy xaalis bi àllarba bu ñu siisee ba pare sama xaalis naa ko fanaanoo dëgg la xanaa loolu wér wallaay kon nag am na yooyu nag ba ci gàllaaj ndomba yi may joxe kaaraanga yi ndomba tul yi ndomba maa tay yi wëllu mag yi maa tey mooy lan maa tay loo def du mujj fenn allahu akbar loo def du mujj fenn xam nga dafa tudd maa tey jàmm ci njëkk mujj ci mais est-ce que da nga fay wax fay coow waaw ku la maa waxoon naa rek li xar bi ak paxallaahu ak yam war a àndal ma taal xitatu néeg woo turu ña yor coow la imaam li nga yor xajul ci benn émission nga tàggutal mbooloo rek xam naa ni kii mais heure ba jeex tak sa kàddu waaw kay nga sant sa bokki kër baaba yi sa bokki mbaraglu yi sa ndijaay Abdou ba ci Mbour di la seetaan ak ñëpp nga sant say mbokk yëpp xam naa ne xuma kañ ngay mën a ñëwaat di santaat yàlla bu baax di julli ci sangu-sang yi sallallahu alayhi wa sallam ni ñu ubbee woon la ñuy tëjee di sant borom code bi xam na ma xam duma tudd turam ci yii ndax damaa ñoragul dëgg la bis bu ma ñoree ma bokk ci milliardaire am yi dinaa tudd turam dëgg la waaye li ma wax lépp ci ndono ci jàng ci fit wi ci lépp waaye nag am na doomu soxna bu yor code boo xam ni bu ma jotoon ci lu jóge lu taq ci moom mu ne Mansour na bàyyi li muy def ma làmbiwaat machine ba est-ce que xam nga ni ma jógee daal téer laa jëkk a def ba man ko waaye déedéet waay maa ma def tay baas imaam nga ni yow bi nga jógee ci daara ji ba pare da ngaa jógee ci daara ji ba pare téer laa jàng ba man ko bari na gone yi dox taxu dox fii maa ñëw seen ñëwi xew dëgg la dooga nag téer bi maa ngi ko doon boole ak njàngum lasar nga baal ma rek mus naa ñëw événement tabaski ba pare fii ci marché aslem 5 fekk benn góor bu nekk ca côté Kaaral Makka Jaane laajoon ma ci benn secret 435 000 ñaar fukki junni ak juróom-ñaar ma liggéey événement bépp aw ma lu dul fanweeri junni yu manqué ñeenti téeméer waaw jël
ndeysaan ñaar junni ak juróom-ñaar ya envoyé ko góor gi passé la ca des dem déedéet kay ni sama yaay xaalis bi daal réer ndeysaan booba secret xam-xam laa ko nga ci soxla walaay laa ndeysaan ci soxla dëgg la maa dem góor gi ni ma da nga fiy toog tarbi yu ñetti weer baa nga jox ma 135 000 man ko kon maa ngi dem liggéey jox la 135 walaay ndeysaan kon nag bokk ñoo ñi nga xam ni bëgg lu yomb lañ ci dugal ak ñoo xam ñàkk commentaire métier am ñoo xam commentaire dañuy copier rek kay moo bari ndeysaan walaay am na ñoo xam dinañ copier mos a rek indi fii tableau waaw dagg xaatim dëgg la wane nu ñuy dugale xaatim wane nu ñuy defee mu sala so den ko def mais imam nag sa jóge yombul nag incha allah yow yombul dinañ la ko toggalaat ba mu yomb incha allah ko sànq yàlla lu mu namm daa war dëgg la lu mu def daa jot loolu tax lu jot yomb walaay ndeysaan Moxtaar Seck nee na barke boo ko di ñaanee mu jatt la wërsëg boo ko karee mu dëpp daraja boo ko sàkkulee sa bopp mu dikkale musiba ndeysaan arab yi nee na ana lay sa huwa foo dégg mën a du moom sa kay ndeysaan kon nag ndànk rek Walaay yéen loo àttan te dox ndànk dëgg la te réew la egg fa nga jëm dëgg la di nuyu di jaare bu baax a baax borom code bi di nuyu sama soxna aawa buru këram ndeysaan soxna nen ne sa xarit la sama xarit la sama complice la lépp la wax bu baax ñu dégg la maa ngi moom jël la fi sama nekk de nga ni maa ngi moom ñoo bokk kotu téléphone déedéet li kay ubbi téléphone am mooy ubbi sama téléphone léegi-léegi day jaawale sama téléphone ak basam ndax ñoo nuróolee téléphone nuróolee ndeysaan ay prothèse ndeysaan di nuyu waaw sama seddoo nogay mbub caat xam naa sax dinaa mel ni koy xaw a taasu ndax waaw déedéet noonu la wax jukoy continuer dëgg la dama ci li nga nekk walaay moom reewul yëgul boppam dëgg la sama soxna su mag la waaw waaye sama xarit la waaye nag du ma fàtte Ndey Faatu Mbaay mooy seen mag ndeysaan walaay ndax mbenn Mbaay moom dëgg itam la walaay di nuyu au passage suñu walaay nii ñëpp walaay ndeysaan États-Unis macha allah walaay di ko ndeysaan nuyu di ko ziyaare di ko ñaanal jàmm walaay moom maa ngay mbubb di ko wax yàlla yokk suturaam amiin yaa rabbal aalamiin waaye duñu fàtte suñu baay bi Baay Mbay Sàmb mbuub di kilifa waaye di gaynde walaay muy sa kilifa kenn du la yeb dëgg la bu ñu nee Baay Mbay Sàmb mbuub nag suñu xel day dem ci suñu taawu baay bi mu ko tuddee mu Mbay Sàmb waaw walaay ndeysaan kooku moom itam waaw mu baax kenn la mat lépp walaay ndeysaan attan ñëpp walaay ndeysaan dëgg la waaye di nuyu sama féete ki nga xam moom laa tudde sama taaw muy Mbay Donda Mbay Donda waaw maa ngi ko nuyu bu baax a baax dëgg la dëgg la ko ziar walaay di ko ñaanal jàmm ndeysaan ak sutura wërsëg jàmm àdduna ak jàmm laaxira di ko ñaanal ñaari soxnaam yàlla leen yàlla bàyyi ak ñoom amiin yaa rabbal aalamiin di nuyu baax di jaare Moor Mbub moom itam nuyu sama yaay Ndey Mbub ndeysaan ak sama yaay Aram Mbaay walaay Baay As ma ca As Kundul ma ca Burkina sama nijaay Abdou Mbaay waaw walaay ndeysaan ku lim doo juum da nga dul matal Moor Mbaay fële ca Sibel maa ngi koy nuyu bu baax dëgg la dëgg la sama mag la sama xarit la sa doom day la walaay ndeysaan Baara Mbaay bu baax walaay waaw ca mbarab la sama nijaay Ousseynou Mbaay ca mbarab walaay dëgg la waaw imaam Ousseynou Mbaay imaam dëgg la walaay Ousseynou Mbaay walaay ndeysaan kooku daa kimle ay postu imaam la oustaz la sëriñ la mudir la sëriñ lépp la walaay ndeysaan walaay ndeysaan xanaa xamoo ne luggu jaan gi ma wax fi sànq moo ma ko jox waaw ma wax la donc ko wax rek man bu am bu ma amoon ma wala sax macha allah kon xamante nañu dëgg la buñ ma déggee dinañ xam nuyu naa ñëpp jaare naa ñëpp walaay ndeysaan ñaanal naa ñëpp jàmm yàlla ñëpp am jàmm yàlla ñëpp am jàmm di nuyu Moodu Mbub walaay itam Abdou Aziz Thiat moom itam Thiat moo dëgg la kii xamadi maa ko nuyu bu baax a baax walaay di ko jaare soxna Maguette moom itam soxna Ndey Mbub moom itam ca kër ga ak ki nga xam ne mooy soxna Yacine Seck walaay ndeysaan nuyu naa ñëpp jaar naa ñëpp ku lim doo juum waaye da nga dul matal bëgg ma mën a dugg sax ci lim bu doon nuyoo nag sama kër Baay Mbay Sàmb waaw moom sama pël bu rafet bi laa nuyoo bi julde ba série Pamb walaay ma ko ndeysaan ñëpp rek insha allah maa ko nuyu di ko jaare di ko ñaanal jàmm walaay kon nag loolu mooy suñu kàddu gu mujj di ñaan yàlla waaye bala ngaa tëj nag di ngeen wax kañ nga war a ñëwaat nag ndax dañ lay soxla damay bañ a joxe bis waaye daañu déggoo incha allah ñu ngi nuyu di jaare ndax des na li mu doon wax di nuyu mbokki audit gis nga li ñu war a waxtaane sànq dama la wax bi ñu nuyoo ni booy laaj ko fu ko fortaatoon li muy wax di nga waxtaan yetti waxtu mu mel ni 30 minutes nga wax walaay li may xam naa ko dëgg la jànguma ko damay tari dëgg la kon une heure de temps suñu émission xaju ci dëgg la yàlla na yàlla barkeel amiin yaa rabbal aalamiin lépp du fa waay dégg yàlla na ko yàlla barkeel amiin képp koo xamante ni suñu boroom nar naa
saafara say mbir. yàlla ñu yàlla wanele. rappelé waat numéro bi. dinaa ci ñëw. képp koo xamante ni. suñu borom nërta saafara sa jàngoro. yàlla bu ñu yàlla wanele. te yàlla na la yàlla wanele ku ko mën a saafara. ndax man damaa bëgg ndam sëriñ bi. wallaay allo sëriñ bi wéef naa la 200000. li ma ko gënal mooy wax dëgg yàlla day yëf ya macha allah. loolu moom damaa neex lool. dëgg la loolu moom damay dundal wax dëgg yàlla. dëgg la waaw kon nag. alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi nuyu di jaare ñëpp. sama taximaan bi ma indi. baaba ñing. baaba wallaay nuyu di ko jaare. dëgg la ba dina lay dalay xaar rek pour yóbbuwaat la. waaw xëy na bu fekkente ni Babacar Dieng. dégg na ma. lañ ma bàyyi luyam taxi bi. waaw Babacar Dieng. jaw bu dee dégg na ma. lañ ma bàyyi luyam taxi bi. wallaay wallaay waaw incha allah. bu ko defee moom moo ma indi. di ko nuyu moom tamit di ko ñaanal. ci jàppandal gi. wallaay di la nuyu yow itam Oustaz Mbaye ci di la jaare. ndax lii nga def. ñëpp nga ko defal. ndax xatoon na. wallaay distance bi gàtt na. dëgg la waaye nga wax ni rek. ala kulli haal. nañ teew rek. yow ñàkk laa xam wala ñàkk ñu fexe ba teew rek. wallaay ndeysaan waaw waaw. kon nag lépp lu fi waay dégg. yàlla nay sa njariñ. amiin incha allah. amiin in uridu ila al-islaahi ma stataxtum. wa ma tawfiqi illa billahi aliyul azim. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. macha allah numéro bi yaa ngi ko doon laaj maa ngi jégalu. 78. 215. waaw 43. 13. wala 76. 944. 22. 83. macha fu nit mën a nekk. waaw biir réew biti réew. bu dee boo wootee ci whatsapp bi di nga jot. boo bàyyee vocal. dinaa ko liir tontu la. boo bàyyee vocal. dinaa ko liir tontu la. wallahi wallahi ndeysaan macha allah. bu fekkante ni. ñi nekk bitim réew la. ñooñu noonu. ñaari junni la seet bi. ñi nekk fii ci Sénégal. ñooñu noonu seet bi 2200 la. 2200 lañ 2200 dañ ko wéef wala orange. na leer wéef orange moo ne crédit loo ci def baax na. ñi nekk ci biir réew mi. waaw 2200 ñi nekk bitim réew 10 000 francs mooy seet. dëgg la asalaamaaleykum wa rahmatulah. macha allah macha allah sunu gan mu nekk Serigne Mansour Mboup jóge fële ca département Tivaouane village bu ñuy wax Kër Baba Alima ndeysaan muy koo xam ni jëratul may wax sax ndax li ngeen dégg doy na leen ndeysaan muy ko sunu borom subhanahu wa taala baaxee di ko jafee nag jot ci moom yombul ndimbalum sunu borom rek subhanahu wa taala moo tax ban mën a am tey nii occasion bi xam naa ni doylu na ñoo ngi koy ñaan pour beneen yoon mu dellu siwaat li mu yor xaju ci li mu yor xaju fi bu ñu tegaloon fii ba weeru yàlla ndax benn rek même bu doon cat mën na ci def émission bi ba mu jeex tàkk cat rek boo ci jógeen boo demee ci rab mën na ci def émission ba mu jeex tàkk tam yor lu wér nag loo xam ni nag fariwu ko defoo kamaatara bi gars yi def di jël ci téere yi di copier mu doon xam-xam boo xam ne daf ko doon ni ci côté bu nekk mu doonate xam-xam boo xam ne daf ko jàng dégg nga léegi mu ni am na tabaski gum doon kiit dafa yëkkati ndeysaan dem weexale ko xamul weexale te xamul ndeysaan waaw walaay moo tax ba ndeysaan mooy ku sunu borom subhanahu wa taala may na xalima di ngeen dégg ñuy wax naa xalima ju ñaw mais sunu borom may na ko xalimaam ñëw na man xam naa ci dara li tax ma ne xam naa ci dara mooy man arabisant la te arabisant yi xëcc leen yombul xam nga ñoom dañuy xaw a gëm ñaaray jàmm dopp ñun dañuy gëm alxuraan ak ba ñaari yooyu waxtal naa la ci yàlla ni bi muy sama doom bi ñu ko fa yóbbu man yëguma ko dan maa woo ñu ne bi muy dem dama mujj jël kalandoo dugal ci ay nit pour ndax maa ngi ko doon wax léegi ma ni lu amul seede amul kii waaw mais am na koo xam ne bu nee wii rek wii la wallaay ndax ñun ndongal daara leen xam nga ustaas yi moom jàngu dëpp ñoom ñaare ndeysaan xëcc leen yombul koo boo demee ba nangoo topp sa ginnaaw rek kooku mbër la ndeysaan kon bu ko defee ñu ngi lay ñaanal gudd fan gu ànd ak wér sutura ak teraanga ak jàmm yal na la ko yàlla defal ko sa njaboot defal ko képp ku la ko yéenee ngay ko baax nag baax gi li koy dëggal ci sa nuyoo sa mbokk yi ñëpp nuyu nga leen bàyyi woo côté papa bàyyi woo côté yaay loolu moo wane nit ku ndax nit bu nee baax na lay xool ci ay bokkam naka lay jëflanteeki bokkam ndeysaan Serigne Mansour daal ñoo ngi am kontaante ak mbégte lool nag di la jéggaloon nag ndax xat nga waaye teewul rek yàgg na la topp ay at waaw waaye ndeysaan comme ni nga ko waxee comme que sunu borom namm na ko rek moo tax ba ndeysaan dogal na ko comme ni mu ko waxee nag ku ko soxla rek nga woo ko incha allah dafa disponible ci côté bu nekk boo ko guddi dina la wuy subatal dina la wuy bokkut ak maaraay yi nga xam léeg-léeg da ngay woo ñu bañ la wuy moom wutul secrétaire wutul bras droit wutul kenn lim lay defal mi amee la lay def
tey la lay defal nga gis te bu faj bi laajee déplacé wu ma ñëw fekk si. waaw ma dégg nga ko. ndaw laa te damaa sawar. wallaay macha allah loolu xale yi di fay daal naa ki koy jéem ko koy mën bokk ak ki ko mën bokkul. ak ki koy jéem xam nga lu xale yi waxee ndeysaan macha allah ki koy jéem bokkul. wallaay ndeysaan waaw. mi ngi noonu daal borom daara ji la den jéem a defaat ay pexe ba mu ñëwaat. incha allah waaw den jéem a defaat ay pexe. bu ñëwaatee ñëw bi ligne bi. waaw. incha allah waaw. naa jàpp jël ay quelques personnes. seetal leen ci kanamu àdduna. incha allah loolu moom maa ko diggee. waaw boo jàppoon dat bi nag boo nu joxoon dat bi ca lay gën a neexee nag. dinaa jàpp dat bi. waaw incha allah boo ñëwaatee fii àdduna bi ñëw. bu la neexee joxe dat bi bu soobee yàlla. incha allah bu neexee yàlla. bu ko fee mbokk ñoo ngi leen di waat di leen ziarawaat lu jub ci sunu borom la lu noonu mat di doomu aadama la. ñu delluwaat ba cité Mbacke yu fay rek di nuyu Seyda Sukay di yaay ci Pam Mamadou Diom. di yaay ci Cheikh Tidiane di yaay ci Abdou Hakim. Adja Sukay ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziara di la jox sa wàccuwaay di nuyu waa cité Mbacke yu fay di nuyu sama xaritu bopp it Ibrahima Diom ndeysaan jottali ma ko sama nuyoo noonu laay defit di dem ba Mbarag lu xulee di nuyu mbokki Mbarag yëpp nekk ndeysaan dëkku maamam la di nuyu al imam Ousseynou Mbaye ndeysaan di waajur ci ñun ñu ngi ko nuyu di ko ziara di ko jox wàccuwaayam di wax mbokk yi in uridu ila al islaaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa aleykum salaam wa rahmatullah beneen ajjuma ci beneen thème incha allah.